asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba juróom-ñetti fan ci Chaabaan muy weeru baraxlu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. dëppoog benn pan ci weeru mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett. juróom-ñetti fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci àllarba ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo li ñu ciy tere watandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanu bis bi yow aji dund ji tey aji des ji maa ngi sàkku sa xeetal ci sa yërmande yaa xayu yaa qayyuumu bi rahmatika astaghiisu yaa xayu yaa qayyuumu bi rahmatika astaghiisu. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nun day tere nañu nuy gis sunuy awra maanaam ñuy wane sunuy awra. xadiis bi alxaakim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna nuhiina an tura awratuna rawahu alxaakim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 6h09 juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili tisbaar 13h46 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn takkusaan 16h46 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn timis 19h16 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn gee 20h27 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dina fenk 7h24 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent di so 19h12 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin